li ñuy ne lu ne fàng kenn du ko jiix je suis un témoin des faits ndax xam naa exactement lan moo xew ndax maa ngi dégg maa ngi gis maa ngi laaj maa ngi informé wu Pape Alé Niang est dans une situation très critique te Macky Sall dafa bëgg a jël bakkanam dafa bëgg a jël bakkanu kii di Pape Alé Niang ñun loolu lañ ci nemmeeku loolu la ñu gis te loolu moo ñu wóor aussi maanaam à tout prix coûte que coûte dafa bëgg a jël bakkanu Pape Alé Niang parce que pour moom yaakaar na ne bu jëlee bakkanu Pape Alé Niang la nga xam ne ma ngi koy layame wala ma ngi koy waajal muy 3e mandat bi dina ko yomb ndax 3e mandat bi jaral na Macky Sall mu jël bakkanu Sénégal yépp toog fa mu toog Pape Alé Niang c'est un Sénégalais qui a tout donné au Sénégal maanaam amul dara lu mu desal Sénégal lépp lu nit waru ak réewam Pape Alé Niang def na ko digganteem ak Sénégal te Sénégalais yépp la ñuy jël à témoin nag bu kenn waxu naa fekk ndax maa ngi gis ci suba ba léegi ay nit di bind waaw ngir yàlla ne leen Pape Alé Niang mu bàyyi grève de la faim ngir yàlla ne leen Pape Alé Niang mu bàyyi nangam ngir yàlla ne leen Pape Alé Niang mu bàyyi nangam Pape Alé Niang deful dara kii def lépp mooy Macky Sall te lépp lu dal Pape Alé Niang moom la ay loxoom takk deret bu benn sénégalais jàpp fii nag di blâmer di victimiser wu di wala Pape Alé Niang na dimbali non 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 Macky Sall est le seul responsable de la vie ou de la mort de Pape Alé Niang te adduna bi yëpp dinañ ko jàpp responsable xam nga ñun dañu nekkatul ci moment wu menacé wante wala defante ak Macky Sall dañu bëgg adduna bi xam on veut prendre le monde témoin man wax naa ak ay nit yu ko jege wax naa ak ay nit yu ko xam Macky Sall un point un trait dafa def deal ak gendarmerie bu Sénégal pour ñu jël bakkanu Pape Alé Niang général Moussa Fall ak ay nitam ñoom ñoo wax ak Macky Sall ne ko waaw bu ñu ko bàyyee day affaiblir institution yi day démoraliser li nga xam ne mooy gendarmerie ak police loolu mooy dëgg Pape Alé Niang lu dal Pape Alé Niang Macky Sall général Moussa Fall ak ay gendarmam vous yéen ñëpp di ngeen fay vous êtes tous responsables bu benn doomu aadama dof lu fii nag voilà Pape Alé Niang moo fi defoon moo fi waxoon Pape Alé Niang deful waxul loo xam ne kenn waxu ko fi woon ba pare Pape Alé Niang defu fi dara boo leen jëlee bakkanam xam leen ne on fera face te Macky Sall wallahi lépp lu dal Sénégal tu seras le seul responsable il faut nga xam ne bakkanu Pape Alé Niang mi ngi sa loxo te lépp lu ko dal tu seras le seul responsable bàyyi leen layame gi bàyyi leen tappale bi ñii wax ñii jéem a wax ñii jéem a tappale ñii jéem a njuuj njaaj ñii ñaan Pape Alé Niang pourquoi ngeen di ñaan Pape Alé Niang Pape Alé Niang loo leen koy ñaan lu mu def il n'a rien fait moom moo dugal boppam prison non Pape Alé Niang dafa nanguwul doomu aadama di ko toroxal adduna yëpp di ko gis nangu ko il ne l'accepte pas léegi nag bakkanam ci loxo Macky Sall la nekk su Macky Sall bàyyee Pape Alé Niang mu ñibbi këram dina continuer ay soins am nekk ci jàmm su ko bàyyiwul deret bu takk lu dal Pape Alé Niang deret bi mi ngi ci loxo Macky Sall xamal ne Pape Alé Niang dafa am njaboot dafa am ay doom am soxna am ay xarit am ay frère am yaay am baay te ñëpp compter ci moom c'est l'homme que je connaissais chaque matin que Dieu fait Pape Alé Niang mu ne la maa ngi sama kër yoonu yaay dem seeti sama yaay kooku am na ñaanu yaay am ñaanu baay xamal loolu xamal ne Pape Alé Niang lépp loo ko def tu feras face à l'histoire te histoire bi ma lay wax bii du doon histoire bu yàgg de ndax lépp lu waay leble lépp lu waay rendi ci say loxo lay naaj bis boo jëlee bakkanu Pape Alé Niang bis bu ñuy jël sa bakkan bu benn sénégalais toog fii di layame di dof lu waaw def leen ni yeg doxal leen dëgg déedéet bu jëlee bakkanu Pape Alé Niang dinañu jël bakkanam
dinañu jël bakkanu njabootam pour Macky Sall xam loolu. Pape Alé Niang lépp lu ko dal dina dal sa njaboot te dina la dal adduna nag dafa gudd tànk xëy na doo ko gis tey xëy na yaakaar nga tey yow yaa yor pouvoir bi waaye pouvoir absolu yàlla rek moo ko yor sa bos tey la bu subaa kenn xamul fooy mujj gis nga Pape Alé Niang lu tol ni tarfatal ay ni bu ko dalee xamal ne yar bi dina dal sa kaw te buy dal sa kaw dana metti lool ci yow gaay nañu bàyyi tappale bi nañu bàyyi wax bu ñaaw bi nañu bàyyi njuuj njaaj bi ak Macky Sall Macky Sall moo jël doomu jàmbur jël bakkanam def ko ci xottu gerte Pape Alé Niang sa vie est en danger ku ko waxuloo dëgg ndax nit ku bañ soin ça fait déjà 4 jours il est déjà en grève de faim presque 20 jours mi ngi grève de la faim nangootul soin mu ne kenn du ko laal xam nga ne kooku pare na pour jox la bakkanam bii nafs boo jëlee bakkan bi nag tu seras le seul responsable bakkanu Pape Alé Niang du dem en vain de xam naa nag jël nga ay bakkan yaakaar nga ne bii beneen bakkan la rek bu may jël ma génn ci loolu boo ko xalaatee tu te trompes lourdement bis boo xalaatee ne boo jëlee bakkanu Pape Alé Niang dara du la ci fekk tu te trompes très lourdement Macky Sall xaw ma ku lay digal waaye ñu lay digal war nañ laa digal nga bàyyi doomu jàmbur bii mu ñibbi këram ndax lu jot Pape Alé Niang wallahi tu seras tenu responsable dañ la koy wax nag nga dégg encore une fois lépp lu dal Pape Alé Niang Macky Sall tu seras tenu responsable xam naa nag tu es capable de tout yaakaar nga ne lu ne mën nga cee dugg génn ci waaye bii boo ci duggee doo ci génn bàyyil doomu jàmbur bi mu ñibbi këram Pape Alé Niang defu la waxu la say tappale ak say fen moom moo la jàpp bàyyil Pape Alé Niang mu ñibbi këram Pape Alé Niang lu ko dal tu seras le seul responsable ñii lay yuuxu nii tey ñu lay tàccu bravo ñoo fi daan yuuxu di tàccu Ablaye Wade bravo ba mu mettee gisul kenn dañ la koy wax de adduna bii ñi lay yuuxu nii di la tàccu bravo di la ne yow yaa fi ne yow yaay taawu adduna bi yow yaa fi gën ñii ñoo daan yuuxu di tàccu bravo waaye tey président Ablaye Wade bi mu xoolee gauche xool droite gisu ci kenn ci ñoom Macky ton réveil sera brutal li nga yaakaar ne moom nga nekkee ci Sénégal ñu la ciy bàyyi nga continuer di ko def yor sa gendarmerie ak sa police di jaay doole di noot sénégalais wallahi al azim wallahi lu dal Pape Alé Niang tu seras le seul responsable toi et ta famille xam ko de yow ak ñii nga àndal tey ñu lay tàccu bravo ñu lay wax li la neex nga koy dégg nga yaakaar ne yow yaa fi ne nga yaakaar ne da nga am doole te nga gën a tappet ci àdduna bi xamal ne lu dal Pape Alé Niang tu seras le seul responsable la famille de Pape Alé Niang ont les yeux sur toi le monde a les yeux sur toi àdduna bi yëpp ñu ngi lay xool ñu ngi lay déglu bu fekkee ne da nga yaakaar ne yow yaa moom nit ñi continuer li ngay def waaye ton réveil sera brutal lu may lay avertir te nit ku la bëgg di la ko avertir wala nit man sa dara intéressé wu ma waaye nit koo xam ne gëm na Sénégal di la ko avertir mooy Macky deretu Pape Alé Niang mi ngi sa loxo lu dal doomu jàmbur boobu deretam mi ngi sa loxo Pape Alé Niang est dans des conditions très critiques sénégalais yëpp ñu ngi leen di jàpp à témoin te dénk na leen boppam dénk leen njabootam adduna bi yëpp dégg nañ ko Pape Alé Niang dénkaane na boppam dénkaane na njabootam te adduna bi yëpp a ngi koy dégg lépp lu dal Pape Alé Niang Macky Sall et sa famille seront les premiers responsables